المولد الذي كان لدين سرور بيومه وضحى abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ci ko yor kaay leen ñu dem abonné. waaye papa si ceereer la ca fi jënte jublu xam nga ne fokk ceereer ko jublu fa baaya ko fal jox fa karaat muy garde booru diina ji sëriñ Seex Tijaan sëriñ surgam ma moo de papa Seex jubat barxaama mun ci Seex amiru maa ko hóolu mana lum ñi digal nañ leen ka waaye mu dere nañ leen fa baax kon ci islam matal na ko hatem sariha yoon na am sunat tariqa lay bu jonge hakika moo ko def bu jong fulay barhama mu ci Seex saytaane day musul ci Seex naa fekk yi fuñ dégg Seex xamal na foofa duñ taxaw fulla bu doon lu xam bakkan ruuxum ko man ca papa Seex loo mos a gis mu jaay yëngu barxaama dafa nangu xool rek ak kataay yombul ko waay muñ la saxoo moom papa Seex lépp loo gis mu muñ ca daal amal na baay te dina ko lool waaye papa Seex a ñëppi waay moom wax ca kaw du ay mbiram fu kàddu nga jotee di daay nit la baa mu xam la jaam ñëppin ka sax du ñàkk xam waxal ko wóotuwul mbiram ngelaw yaanul ko papa Seex ba toog xam-xam ba neesi na waaye ko sarse papa Seex sarse maahu baay duñ ko yaan roolal ko toog du am ci géej ko papa Seex na muy doxee ñàkk caaxaan doxoon ca baay balaa ngay xam ne mu ngi ci Seex nga gàtte yoon te mës-mësal koy dem ca Seex mu wax la ko am nga seetaan bul ci kooma man dëgg ka ak yàqkat fokk mu wax ca mbaamu def ci daayi Seex baaya ko yar jàmbaar doxoon ca baay ba Seex ci daa illa ko mu ci moom nga amul di def mu muy ragal dëggam ca kaw la koy waxee dëgg bu doon garab la tey suuf kat ba moo def papa Seex baati dëgg dootul ci dee billaahi Seex a tax mu naat bor mooy dëgg fànkat nga leen tuuti konoon ñu suulu fi suulu nga leen ñu dem ca kaw dëgg du réer Madina Baay kaaraange fay du moo de Seex lan la yàlla dalal ko moom nga yokku leeram nga leen ameen waaye dem ñu Seex du mooy jëriñ la mos la jàkki digal ca baay ba baay demee mu topp as baay gërëm na papa Seex te coxoolu bu mag ca moom bu def talaajul papa daam na Seex mii bu def lu dul ndigal yaram bu mag baax naa di caabi yëdal yëngoo ko yara magam ya ak rakam yi yëpp daal ñoo ko hóolu namel ko ñam bu caay tukki jël nga sa mbir jëppal ko Seex bu garde ko laa biir bu mag bi mu ci Seex bu xas tu jëw si jànni moom taala beg dooma hen ci Seex mas na mer bañ xam ko naa biiram nga seetul ca moom bu la ma xalal mbaa ak ko tuur bi fi yàlla yëpp la Seex def waayi du tay suñ borom doomu aadama Seex lan ca xool bu def Rasuul bañ ko tuur moo tax itam mu ñëw nga yow bu jox ak bi jox la yow seetul ci bu Seex ci daan dari xëy xoolu ko moom ñëpp jëm nga baati seede yi amal na Seex xeexul na yow wax ko si moo ci hamdulilah laaye tuuti la Seex jëfee xaaja lahul kay ak xalal kuy xaaji xam ñu mën di laam na nakk caaxaan daban sa baay wala ngay xam ne mu ci Seex xaaji lahul kay ak xajal na kuy xaaji xam ñu mën di laam na xaaja lahul kay ak xajal kuy xaaji xam ñu mën di laam naa Seex yi fu tegaleen Seex kat su fooga fas ko Seex
fasam tu fecci parce que par gamu baade fi rambaji tu rambaji Cheikh dox fa foofa dal de tey ka dum ga gamu ma la yàlla jéego yi yàkkati jàpp bu doon ne ndox la tey santar ne baade fi Tijaan mbaay ak seytaane fu mu jógee fu mu jógee mu fay kamay bitam la yor la jox dawal fu seytaane sa lax mu dëkk ma soo hiñu di jàmm yaa di sa Tijaan lu suf loxo réegal yëpp yu ñoo la si suf la bi dal nga xal fa yow waa tribunal ba duñ la gis laay ray bu dem ci ñam na ruuxul adab aaye kumul way jum tiire baade siyexe sànni ñam kam nga fa may gëneel wëree sa fuuram alaaji aas xalifa baayi seedeel nga sax ci dam du mën na mas na ibin ko sant sànni ñam kam nga fa yara mas na ñeeti ndigal ci baayi ba baay ne mu topp aas bay gërëm na papa séeréer te ci hóolu bu man jamam na bu def talaajul papa daam na Cheikh mi bu gas lu jum digal baati am jamoo ko may gëneel yu may ci borom na ak ngeen na doomi may la yéen waaye dundul ba papa séeréer taala bilan dala def karaa te tay la jiw te hu gërëm na waaye fu nga wànca fay ba séeréer si laa i yëpp mun ci moom muy guddi guddi maamu naa taxul nga wàcc borom moom na bokk di indi da koy tuddal na bàyyi hut ku ne julli seet bu julli di sax ci daan na bi daa di moo ko di gën na bokk di indi da koy tuddal na bàyyi hut ku ne julli seet nga ëpp ci ay demam ay wëttu waaye du doxe yàlla dara ma daan sa seex duñ ma jub ci wax ci moom na ku bi julli demal kër bu maye dafay war sa bu seex wa yaa na kaare waaye juuru ko fii nga xool da koy ko ak yi du am soxlaan du gis sa suñu borom fakiri ka kuul ma ci fakiri yam ko baay demee fakiri yam ko baay demee waaye seen loxo mooy papa seex c'est pas ça pas que vous serez ay kër yi kër yi kër yi miskin yi ñam na babaay demee ñii koy tuddee jëlee ci nam waaye papa seex leen gisal tawal sa kam leen la xalu say papa yi ku ñëw na yoo mu fay la naan la bismillah génne ca poos ba jox la seex ak joxe ni muy jalaaj wala ngay mu yow ci seex nga dem ko siyaare ba mu jël hadiya jox la yow ñaanal la war la yow nga dem soxla bu doon tàngoor tey hôpital bay Madina Baay soxlay bindee fi yàlla yi nga seex xaar seex du dal soxla bu dox ba dem ci mooma ñu yegg ko ci am loxo na dox ko borom ñu yóbbu ko fa kat dox la saadi seex buy joxe seex da koy nëbbu te fii gis kal bu ay loxo na yàlla ko jox ñu koy joxe ci ay mbindeef yàlla bànkam ba muy joxe ci ay mbindeef la koy tijjee sa kam ya jaar sa seex ci jaar sa ci daa idem buuru jëmee la xam sa buuru abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na recette bi yaay ci ko yor kaay leen ñu dem abonné